dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cross notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ak dinaaru nara ñëw waaye Bamba akomal moo di dene Rasulullah ma ñem kenn ko ci mbooloo Bamba aja ka fat sambiri ci seedu askan jëbbal Sëriñ Tuuba niroo ula kenn sambiri ci seedu askan jëbbal Sëriñ Tuuba Sëriñ Gaawaan yaa jëkk mbëpp sambiri ci seedu askan jëbbal Sëriñ Tuuba niroo ula kenn yéen askan bakka gëm Yàlla gëm Yonent ba am Sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya ate yan ba gëm Sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya ate yan ba Mbàkke gëmu ko ndogal te awul ndigal furaaje nii la sëriñ bi def baraw faranse Yàlla gëm Yonent ba gëm sëriñ ba dogal ya ate yan ba Mbàkke sa yéen bu rëy bi gis na mboolem Sénégal te ta woto kalaame woo nihma rijaal gëm Sëriñ Ba daru sabal ya Sëriñ Ba na tuyuray boole bari jaloore ànd ak guddam tànk la bari yoroore tax nga gëm dogal ya yaa fi demoon Conakry ki Congo fekki Sëriñ Tuuba leet Pogongo yaa fi demoon Conakry ki Congo Congo fekki Sëriñ Tuuba yaa fi demoon Conakry ki Congo fekki Sëriñ Tuuba ne leen Pogongo yaa fi demoon Conakry ki Congo fekki Sëriñ Tuuba ne leen Pogongo yaa fi demoon Conakry ki Congo fekki Sëriñ Tuuba ne leen Pogongo yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Tuuba sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilo sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilo jamal walu sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilo ku jóg màggal maam Cheikh Anta Mbàkke yàlla na nga bari xaalis barkem Cheikh Anta jóg leen màggal ko waaye jar na ko kat sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilo yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Tuuba te leen Pogongo Sëriñ Gaawaan yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Tuuba ne leen Pogongo
Sëriñ Gaawaan yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Gaawaan Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo yaa fi demoon Conakry ki Congo Baay Cheikh Modou Mamoun Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo Sëriñ Gaawaan yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo yaa fi demoon Conakry ki Congo Gaawaan yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Gaawaan yaa fi demoon Conakry ki Congo Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo waaye loxo ca ko ñu màggal Serigne Touba loxo ca ko ñu màggal Serigne Touba Cheikh yaa bari ay ndam te bari jaloore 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 la dem borom bu gorom bu toore yaa bari ay ndam te bari jaloore la dem borom bu toore Cheikh yaa bari ay ndam bari jaloore yaa dem borom bu gorom bu toore yaa bari ay ndam bari jaloore gorom bu toore am ilimaan di wulen ci maaram Maam Anta Njaay wàcc na bi yaaram am ilimaan gal wulen ci maaram jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa tabe te gëm Yonent ba xandeer akub dërëm ak dinaaru ñoo yam fi daam te doy may dey naaru Bamba ko man moo di donoy Rasuulu moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo waxiila rabbu rajulin kaalfi wa rabbu alfin xiimatan kawfi muhammadun fardun yafooqu tasniya faaxa jamal wala daaya xniya sëriñ bi jam soo ko xiyaas mu wees ko te moom palaas boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi aslaf ci wuute sem lañandal Seex Anta moo tax noon ya faf ko randal ku donu saayir wala jëlle baatin saahil balaa mën a taxaw am baatin kuy rëbb day xiif ak mar sax mbaamu nangu guddee mbaa du fetal lu ñu taamu jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm Yonent ba
maam si xadra forom gaawaan yaa jaka bopp jabir ko seenu askan yóbbal Sëriñ Tuuba niroo laa kenn yaa jaka bopp jabir ko seenu askan yóbbal Sëriñ Tuuba niroo laa kenn yaa jaka bopp jabir ko seenu askan yóbbal Sëriñ Tuuba niroo laa kenn gëm yàlla gëm yonen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya àndal yan ba gëm dogal te aw ndigal fukuraasi la sëriñ bi def baraw faraanse sëriñ Gaawaan sa yéen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal te tawatoo kalaame woo nihma rijaal fa rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin aysuta fii Mbakke sabran jamiilan Mbakke yaa wakiilu yaa wóolu rabbi asmaal wóolu na tuuray boole bali jaloore ànd guddab tànk la mbari yey nuure yaa fi demoon Konaakiri ki Congo fekki Sëriñ Tuubaa nee leen no gongo yaa bari ay ndam ba bari jaloore yaa dem borom géej jorom bu tuure yaa aji umra dem Minan dem Arafa yaa dem Safa dem Marwata Musdalifa siyaara fil Madinatil Munawwara mane fula gàkkal araam nga sawara Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima alan qamal maqama Ibrahima mbooloo mi sëñ Gaawaan a ngoog ku fi nekk jógal taxaw ci kaw màggal sëñ Gaawaan jógal taxaw ci kaw màggal sëñ Gaawaan jar na ko ku ko màggal yàlla nga dellu si déwén barke sëñ Bamba Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima jóg leen taxaw màggal maam Cheikh Anta ku bëgg a ñëw déwén jógal taxaw ca kaw màggal maam Cheikh Anta borom Gaawaan Sëriñ Gaawaan jóg leen maase taxaw ca kaw màggal ko Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima gërëm bu gërëm Sëriñ Gaawaan ma yoro Ibrahima leen xamal maqaama Ibrahima gërëm bu gërëm maqaama Ibrahima Sëriñ Gaawaan ma du Njaay ma yoro Ibrahima leen xamal maqaama Ibrahima ñoo leen jox ko addi sëñ Gaawaan ku ko jox addi sëñ Gaawaan yàlla nga bari xaalis barke sëñ Bamba Sëriñ Gaawaan rabbu galeen ak nañu sunu baal siyaare nan Tayba saare Tuuba moga siyaare nan Tayba Sëriñ Gaawaan mu galeen ak nañu sunu baal siyaare nan Tayba saare Tuuba
Sëriñ Gaawaan Barbiyon Baba Rasulullah jot ko Sëriñ Tuuba Mbàkke damul wala Rasulullah Sëriñ Gaawaan Barbiyon Baba Rasulullah jot ko Sëriñ Tuuba Mbàkke damul wala Rasulullah Sëriñ Tuuba Sëriñ Gaawaan Makka ci yoonu Bamba yaay sant yoon ci yoonu Seexu Bamba Sëriñ Gaawaan war a sant Yàlla Yonent ba ngir foo taxaw rango Mbàkke gëneeli Bamba Yonent ba ngir foo taxaw rango ak sabran jamilan Mbàkke yaa wakiiloo Seex maa la wóolu sabran jamilan Mbàkke yaa wakiiloo Seex maa la wóolu naa la sabran jamilan Mbàkke yaa wakiiloo Baay Cheikh Modou Mamoun sabran jamilan Baay Cheikh Modou Mamoun Mbàkke yaa wakiiloo Cheikh maa la wóolu naa la sabran jamilan Baay Cheikh Modou Mamoun Mbàkke yaa wakiiloo Cheikh maa la wóolu sabran jamilan Baay Cheikh Modou Mamoun Mbàkke yaa wakiiloo sabran jamilan Seex Modou Mamoun Mbàkke yaa wakiiloo Seex maa la wóolu sabran jamilan Seex Modou Mamoun Mbàkke yaa wakiiloo Seex maa la wóolu sabran jamilan